salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Mor laaj bi de gudd na xormu na waaye nag li mu jàpp de mooy dara wéru ci ni ma baaxoon na ndax ñuy jot ci tontu yi te duñ jot laaj yi te dégg bu laaj jël la dimbali ci dégg tontu mooy kiy laaj daa wax ne dafa am jamono yu ñu dafa xiif lool ba amul lu mu xewloo jóg dem kër Abubakar mooy itam ndeke noonu la ko fekk mu jóg dem Xumar kër Xumar noonu la ak yëf ca teg déedéet day lay dàqwante nag li siira saxale noonu la yéen sansam daan dundee rawatina xissa boom rakaaka boobu loolu mu ci teg ci Abdul Rawaxata doon defaral yu ab xar jenn doomam ju am 12 ans gis ni mu doon defaree xar mi tax mu di ko toppandoo ca jenn doom ja baray ko ba rendi doom ja loolu ku am 12 ans ci jamono jooja xanaa xamul jamono jooja fi ñu toll ci at ni ko day fàtte ne Sayyidatuna Aysa biñ ko may yéen sansam juróom-benn ci la toll biñ koy jébbal muy sëy ca Madina booba kii la toll booba fukki at ak lan la toll kii juróom-ñeent la toll juróom-ñeenti at bu dee Sayyidatuna Fatima yaakaar naa biñ koy may Sidna Ali bu ma juumul ay 15 ans ci la war a toll yaakaar naa ay fukki at ak juróom wala fukki juróom benn fukki juróom ñaar diggante yooyu daal ci la war a toll diggante yooyu ci la war a toll yaakaar naa waaw fukki at ak juróom ñett lañu wax ni ci la tolloon biñ ko koy may xam nga kon ku toll ci 12 ans ci jamono jooja ginnaaw jamono ñu toll na ci ay 9 ans ñu di ko jébale muy sëy ñu toll na ci ay 15 ans ñu di ko mayee ñu ay 18 ans ñu di ko mayee kon bu ne diw ci 12 ans ci la tolloon gis baayam buy rey am xar mu di ko toppandoo ci ba di ko rey du yenn maanaam Seydina Usaamatu bnu Zaydin bi ko yéen di jiital di jaysu boobu mu doon waajal nga ne baax si Usaama nga bi yént bi faatu da ko bàyyi ci wàccaay bi mu jiital Usaamatu bnu Zaydin muy jiite xare bi booba 16 ans la am fukki at ak juróom benn kon li nga xam mooy jamono jooju ku am 12 ans weesu na ci xalaat fu muy gisee bàyyam di rendi xar mu koy jéem a toppandoo ci doomam yooyu yëpp luy jàmm xisa bi comme xisa wérut rawatina nag téeri si Abdoulaye wax dañuy wax ne bàyyiwu fi doom dëgg la bàyyiwu fi doom mën naa bay dàqwante ndax mën naa am ay doomam faatu laata waaye daal moom bi ñuy faatu bàyyiwu fi doom moom Ibnu Ahata mi ngi faatu ci xaswatu Mu'ta boobu nga xam ne yéen tam daf ko caayee borom moom ak Sayd ibnu Xaarisata ak Jaxfaru Sadiq mooy Jaxfaru Tayyaar Jaxfaru Abi Taalibin ak Sayyidina Xaalid ibnu Walid daal di leen tegal na ca ni muy jiitalee moom Ibnu Ahata foofu la des sa xare boobu ca la des waaye boobu fi doom kon nag li leer ba leer rek mooy xiste bi daal moom ci ni ñu ko waxee nii moom ni nga noonu daal lay alhamdulilah rabbil alamin daal man nag damaa bokk ci ñeme ne nangam amut daa mel ne ku peeg lépp ginnaaw peeguma lépp siira waaye daal ci lañ ca xamaku néew ak lañ ci yàlla dimbulee ci li mel ne moom mi ngi noonu daal kenn mu tax lépp xamee sa ne moom wax dëgg du luñ war a jàpp daal du cësluwaay du lu am cësluwaay lu wér luñ war a jàpp daal wallahu taala alhamdulilah